rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm yéen ñëpp ñii nekk ci sama gannaaw ñaar ñii sama Papa Thiam ak Sadio Ndiaye kii allo kii di Baba Diallo moom mooy entraîneur exécutif mbooloo kii moom mooy Djibril Kandji ancien boxeur moom moo yor Ama Sène mi kii ci des mooy Ameth Ndiaye xarit ci Ndiaga Diop la Pala Diop Papa Ngom sama xarit la sama rakk la wax dëgg yàlla kii nee na ma fekke Italie waaye moom mi moo nekk fekke Italie maa moom ñoo nekk doo Italie Burkhane Wade suma mag nga yar ma xale bu tuuti ma am 10 ans man ak moom jusqu'à présent mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant rek ah ñun de ñu ngi jéggalu bu baax nekkuñu fi rek ci àll bi la ñu ne waaye saa yu ñu nekkee Sénégal luñ fi yëg ci xeetu làmb danañ ca bokk par A ou B ñun làmb kenn mënuñ cee génne Pape Diop Baston sur le plan international diggu Sénégal ak à l'extérieur def na fi lu ne ci àdduna 4 fois champion d'Afrique 4 fois olympiade yi loolu dafa leer ma nekk rakkam moromam Mbacke Ba Bale Bay 1 ak ñeneen di ànd ak ñoom fii di bërindoo ci làmb ji ba suñu làmb jeex ñoom Baboy topp ñu Mohamed Ndao Tyson Papa Cissé Ndiaga Diop commando Cheikh Onil ba ñooñu jeexal Ama Sène ñëw nekk seen gannaaw doon seen relève ba Ama Sène toll fii am ñaari xale yu topp seen gannaaw muy Boy Niang ak Ama Baldé man de li may wax man sama yéene moo doon dimanche ku ma déglu ci YouTube bi wala nga déglu ma ci télévision bu mën a doon ba DSTV bi koy waxal yàlla dégg nga ba tàyyi ma ni Ama Baldé yàlla ko yàlla may ndam wax naa ko fu ne ci télévision yi wax fu ne ci àdduna sama yéene moo doon loolu waaye nag ñun daan jaaxaluñu daanu jaaxaluñu ndax dañoo daanu bay bëgg a dee ci làmb waaye dañoo daan tamit bay bëgg a dee ci làmb succès jaaxaluñu pouvoir ak yuux jaaxaluñu amul ñun li ñu jaaxal mooy li ñu téye te mënuñoo bàyyi te bàyyiwuñu yéen ñi fi taxaw ñëpp amul kenn ku ñemee dem ci ngénte jàmbur wala nga def ci xewu jàmbur te woowuñu la fa boo fa tojee kaas wala nga laal fa dara wala lu fa yàq dañu naan yow la Ama Baldé combat bi bu mu commencé ak léegi jusqu'à présent bokk yi da ngeen ma déglu de li xew ci diggu dëkk bi saaga yi paaw Pikine yi magu Pikine yi naa fekk yi li ñu saaga ay ndey neexul sama xol man mu neexul sama xol dem nañ sax ba man tudd nañ sama tur di ma saaga te defuma ko wanuma ko waa Pikine jëfewuma ko fii waaye nag li ma doon metti moo doon Kumba Baldé génn wax wala Ama Baldé génn wax wala Diina Baldé génn wax loolu moo ma doon neex ma xam ne ñii ñoo ma tudd waaye heureusement que bi ñuy saaga bokkuñu ñooñu bokkuñu ca kon maa ngi gërëm Ama Baldé bu baax li ma bëgg daal ci Ama Baldé xaw mooy lan di ko conseillé ku ànd ak moom nañ jël lépp teg ci suuf combat ma Gris Bordeaux bii mu dégmal ñu ubbi bunt yi joxante loxo waxtaan jël mébét ak xalaat fexe ni ñuy defee ba gagné combat boobu loolu ëpp importance de ñaari combat la jël mooy Modou Lo ak Gris Bordeaux génn lañ ci Gris Bordeaux mbokk yi wax ci jarul bëri nañ jéem a seet xalaat bu ñu def ba Ama Baldé génn ci contre Gris Bordeaux Gris Bordeaux ay mbokkam yëpp nañ ko faram entraîné ji lañu jël suñu mbër defar ko waxtaanum ci xalaat laax ko ba mu amaat kàttan mën a ñëw daan combat boobu loolu lay wax ji de loolu mooy wax ji waaye coono jaratu ko kon nag ñi ngi jëgalu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Ama Sène
yàlla la yàlla may ndam damaa toog bërki démb rek mu ne ma père ma ne ko foo nekk ma ne ko maa ngi suñu kër mu ne ma ñëwul dama laa soxla maa la yaa ma déglu baax ci àndum yaa ma déglu mu ne ma père foo nekk ma ne ko fu ngi sama kër mu ne ma ñëwul dama laa soxla moom ma seen ma ñëw mu ne ma damaa soxla ci magu Pikine yi diw ak diw ak diw ak diw ak diw ñu ñëw sama kër añee fi ma tudd leen te woo ñooñu ñëpp di dem këram mbaaw añee fa mu ne ma dem mu ne leen dama bëgg ngeen wax ba xalaatu combat bi naka la war a doxee loolu la def gars yi toog waxtaan ak moom ba pare mu làmb posam kenn ku ci ne bu jël ñaar fukki junni jox la ñu ne damaa bëgg bu bés ba jotee nga ñëw teewal ma kon nag bu bés ba teewee danañ ko taxawal de bu ñu amee ndam ak bu ñu amul ndam yëpp yàlla ko xam mais danañ ko teewal bu baax man de ku ma woo ma ñëw waaye ku ma ñemewul damay toog sama kër lii daal moom laa amoon ci lu may wax mbokk yi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Voilà, merci léegi nag ñu ñëw ak le grand champion Ama jublu ci conférence de presse bi Ama yow la ñuy bàyyi nga introduire yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche jaratul wax le 12 parce que booy wax le 12 sa day mel ne lu sore dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine am lu nga xam ni Pikine jóge na ci déjà xam naa foofu ngay jëkke dugg introduire muy sa rakk Ama dem wuti balaa muy wuti gis nañ la ci wetam conseiller nga ko jàppale nga ko mais nit yaay wuti mais yàlla mooy joxe ndam yàlla def safaan bi lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko benn question lay doon ñu évacuer ko mu jeex benn yoon sur l'unité de Pikine ak combat bi nga xam allo bon asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal ñëpp ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suma ñaari waajur yu mag di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg bon maa ngi tànn li ngay wax ci mbiru Pikine kon mu nga rek communication rek moo jaxase Pikine waaw parce que communication waxuma la Pikine mais mën na taal dëkk mën a jaxase dëkk communication moo tax ñu bëri ragal waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la man su ma leeroon ni benn victoire moo nekk